maaleykum wa rahmatulah mbokk commune Médina Sabakh arrondissement Médina Sabakh maa ngi leen nuyu di leen nuyu ak xool bu naqari torop ndax li nga xam ne moo xew Thiamène Sangap ginnaaw bi ma jógee foofu barki démb laa ñëw ñu alerté ñu si coow li nga xam ne am na diggante population bi ak Flexo yi nga xam ne ñu doon def jéego yu ñu mën fan yëpp démb ba ñu waxee li nga xam ne moom la nguur gi daal moom la sous-préfet Nar maanaam ànd ak Flexo ci li nga xam ne moom la ñu bëgg jël gendarmerie bëcc ko seen kaw def nañu démarche responsable fexe nañ ba li nga xam ne mooy préfet département ñu xamal leen ne leen du c'est pas la bonne méthode xamal ko le sous-préfet ba ñu waxtaan démb bañ na kon loolu nañ ko bàyyandiku ci suuf nañ ñëw ñu waxtaan ba ñëwee si waxtaan ñu tënk ñi nga xam ne ñoo jiite population bi dem taseeg sous-préfet maire Goumba Gaye mi nga xam ne forage bi da ciy naan nekk fa tey ki nga xam ne mooy adjoint maire El Hadj Babou Niang nekk fa ak Madi Dione mu yor sécurité ñu waxtaan ba tënk sous-préfet ne nañ dem waxtaan ak population bi ñi leen jiite woon nañ dem waxtaan ak population bi liñ fa jëlee suñ paree ñu ut solution ndax lépp loo gis waxtaan la. mais malheureusement et vraiment contre toute attente ñu xëy tey gendarmerie daanu ci kaw population bi ak Flexo def leen lu nga xam ne amul ku mu naqariwul loolu ñu ngi koy naqarlu di ko ñaawlu bu baax a baax ndax jàpp nañ ne su fekkente ne wax nañu ak sous-préfet muy kilifa gi. tey waroon nañ xaar ñi nga xam ne ñoom la population bi yónni au moins wax leen lu ñu andi mais jël doole tey di ko jaay population bi nekkut lu nga xam ne kii doole nag mën na fee am mais dëgg moo fiy mujj. loolu tax na lépp lu nga xam ne ñu ngi ko doon def bàyyi nañu ko sunu oto dafa pan sax mais dañ ko bàyyi ñëw ngir jàppale population yi ñëw nekk ci côté population bi. may oo képp ku nga xam ne rek yaa ngi nekk ci commune Médina Sabakh nga nekk ci côté population bi tey ku ñu peree ci Sangap ci keneen la ñuy ñëw. kon nag tey ñi nga xam ne ñoom lañ daanu seen kaw yéen ñëpp ñu ngi leen di wax ngeen préparé wu combat la bu nga xam ne ñun ñoo koy fajal suñu bopp population Médina Sabakh ñoo koy fajal suñu bopp lu mu jar man dinaa ko ci def lu mu laaj dinaa ko ci def bu laajee sama bakkan nañ ko jël bu laajee ma dem kaso nañ ko jël mais tey lii nii du ñu ko seetaan mukk ñu ngi ñëw wax dëgg fi yàlla ci côté population bi xam ne nit ñi du ñu ay xar du ñu ay bëy nekkutuñ ci àdduna bu nga xam ne da ngay jël ay police wala gendarmerie dóor ko ci kaw population bi loo ci gis waxtaan la tey maire jël na attitude responsable jël na démarche responsable ne population yi ci lañ nekkoon calmé wu lañ autorité ne nañu waxtaan mais waxtaan boobu ñu waxtaan ak population yi démb tey li fa am xëy yëfi yabaate dëgg mooy tey nga jël ay nit téye leen sa bureau ba 20h waxtaan ak ñoom nga xëy tey mayoo sax nit ñooñu tey la possibilité ñu rendre compte population bi nga ñëw dagg leen mal et puis ce qui est plus grave te dinañ ko topp même bu laajee day démarche juridique à l'intérieur nit ñi waroon leen marloo bu dee ne benn minute kese ñi nga xam ne ñu ngi fay ndox am contrat tey nga ñëw dagg forage donc tey ku fa feebar ku fa dee ce sont les responsables de Flexo ak ñëpp ñu nga xam ne rek tey ànd nañoo ak ñoom loolu tey c'est un combat de la population mais le combat juridique bi nga xam ne moo war dinañ ko mener des plaintes seront visées sur ces populations sur ces gens ya ñi nga xam ne ñoo def lii ak ñu leen si jàppale dinañ leen porter plainte ba nga xam ne lii ça ne va pas passer lii bu passé déjà joxaat nañu ñu mar ñu naan ba pare bu weesoo dinañ jël les avocats qu'il faut porter leen plainte ba ñu xam ne Sénégal nekkatul Sénégal la boo xam ne da ngay xëy rek nga jël lu la neex nga def ko population yi